Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. kon lu mën a xew rek ci ndigal rek imam yaa ngi koy wax léegi kii nga dendal ku mu joteel rek da ngaa newut ci ndigal waaye ku ne ci ndigal jotewut ak yow dara ndax moom ci ndigal la ne moo tax ku nekkul ci ndigal mu tasee ak yow waaye ku ne ci ndigal jotewut ak yow dara ndokk nag ba nga xamee ne ñun ñi ànd ak sëñ Jili Mbàkke ci ndigal rek lañ ne man mii ci gën a doon am yambar day ba ma xamee ba tey musuma joteeg nit ci loo xam ne lu ma moomut la barki démb rek maa ngi koy wax ma ne ko Mbàkke noo ngi lay sant ndax daa am ku ma tooñ gu métti ba am ku ne ma boo defoo ni def nii ma tëdd ba guddi ma xam ni li nu sëñ Tubaa defal ci daraja yi sëñ Jili mii da ngay toog nit yëkkati alal judul jeex jox la ko ngir jëmmi sëñ Tubaa nga dem jël doomi jàmbur joo xam ni ma nga toog ak njabootam nga fat ko ci kaso bi lan la lay jural maanaam boo toogee nangamtiku sa làmmiñ safut suukar safut kaani kon yërëm ko te xool teraanga ji la sëñ Tubaa defal moo ëpp doole loolu ndax fayu nag yàlla sant na ko ñëpp waaye ki baale moom la yàlla gën a bëgg te ku bëgg jàmm nag da nga koy sàkku sëñ Fallou nee na ku xëy yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am ko waaye yow mi leen koy yéene di nga ko am ndax innamal ahmalu binniyaati comme waxtu wi dafa xat nag foofu rek lañ koy mën a tënk mu gàtt ndax kii ñu tax a jóg te tax ñu fee daje jàmm doo nga ko tax a jóg ndax ku ne xam na ne sëriñ Aafiya aw turam sax daa wundu jàmm moom te moom dong la sëñ Tubaa sa tànnoon ne ko dama bëgg nga dagg kër jàkkaarloo ak jumaa ji jox ko kër ne ko saa buñ noddee nga waaxu dugg ci jàkka ji moom dong it moo daan jiite sëñ Tubaa soxna yi sëñ Tubaa it sëñ Aafe dong la sëñ Tubaa joxoon ndigal muy dugg ca wanag wa di leen jiite ndax ak njubam ndax ak sellam maa toog ak xalifa bu way juróom mu ne ma Jili de na ngeen ko jàpp ndax ku ko jàpp di nga am wërsëg ku ko jàpp di nga am xéwal ndax Jili de musta mooy yàlla te kaddu googu nag lu doy waar la nit mën naa dem ba mu yàgg suñ borom baaxe ko mu jub waaye doon gone ba doon mag te yàlla jaaralewu la ci yenn caaxaan yooyu loolu tawfeex la bëgg koo mel wala bëgg a baax taxu ne mel ndimbalul suñ borom lay doon man nag li may doon gone li sëñ bi wax rek sëñ Moussa Fall dane ñàkk sa alal ñàkk sa doole di xoole ba amoo ci yàlla dafa metti te ñii suñ kilifa yi dañ leen war di ñaanal ndax bu njaboot gi amul jàmm ñoom duñ am jàmm te dañoo war a góorgóorlu fas yéene aw ci ak njub kalaasug sëñ Jili gii ñu tànn xool sëñ Tubaa dani waxut ne bët sëriñ boo gis jébbalu ci moom déedéet doonte doomi sëriñ bu mu mën a doon nag sëñ Tubaa nee na da nga koy càmbar ba xam ndax ab sëriñ la nga soog a jébbalu ci moom même bu santoon joxaani te jub jàng alxuraan mbaa mu sant ja mbaa mu sant kan comme man di tukkulóor waaye bu jubee sa mat na ab sëriñ day jàng ab sëriñ day jaamu yàlla ab sëriñ day nangoo liggéey di dunde aw ñaqam li ko taalibe yi jox ci jumaa ji la jëm wala ci néew gi doole yi waaye jëmut ci biiram déedéet ab sëriñ lu muy dunde da ko war di ñaq loolu la ñu sëñ Tubaa digal man de li may ñàkk fayda bu ma xamutoon sëñ Jili ci loolu barkeb sëñ Tubaa am naa fitu dem ànd ak keneen te bàyyi ko fi waaye li ma gis ci moom dama koo gisut ci keneen sëñ Jili jub na wóor na nangu naa liggéey te loolu rek lay digle dee leen teel a xëy di guddee waaj ku ci am juróom joxal sa baay ak sa ndey te man li ma yor nga ñëw ñu bokk loolu nag bu du tëb sëriñ leneen du sëriñ yow mii nag nga xam ne yaay suñu kilifa ci lépp nag ndax ñun boo xasee sant Faal mbaa nga tudd Seex mbaa Cheikh Ibra mbaa nga tudd Cheikh Ahmadou Bamba wala koo mën a doon teb Tiijaan nga ñun sunub sëriñ nga doon teb Xaadir nga sunub sëriñ nga foo mën a bokk ñun suñ sëriñ nga ndax ñun sëñ Tubaa loolu la ñu digal rawatina nag bañ lay tudd di ci laal luy niroog sëñ Tubaa te nit ku yaru nga nit ku baax nga nit ku fonk sa liggéey nga te gis nga lu la waay mën a jaay ak juddu gum mën a doon yéen a bokk maam Aadama alal ju la waay mën a jaay soo doyloo yéen a bokk yéen a yem alal lu la waay mën a jaay ci xam-xam boo yaroo yaag moom a tolloo amul benn kuñ mu sa dem police ñu ne nit dafa yaru ñu dugal ko fa nit daa wax lu mu xam ñu dugal ko fa nit daa maandu ñu dugal ko fa loolu musta am te sëñ Jili ci loolu la ñu yare ak yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na nga am jàmm monsieur le sous-préfet noo ngi lay ñaanal ndax lii nga def tuutul ci ñun de su la neexoon yebal ku la neex te bu ñëwee ñu jàppee ko sa jëmm ji
maa ngi lay waatal ci sëñ Touba man de bu fekkee am naa dara ci sëñ Touba waxuma la sax yow waaye ku la gis mbaa nga xam dina la yokk ndax saa bu la sëñ bi soxlaa nga jóg man mi xàmmee waaye ñëw naa fa di wut këyit nga defar topp tool ma ko ba ma jot ci te man ngénteetuma ceetalu ma benn bis boobu laa am ku ma ko garanteel ba ma mën koo am rek loo bëgg yow laa àndal barki sëñ Touba yal na yàlla guddal fan wi te wéral cër yi. bala may wax dara ki nga xam ne tey moom la fi yàlla teg ndax rusuma indallaahi laa koy ubbee ku doon fal sa bopp buur ku doon jox sa bopp ay milliards ku doon tàggat sa bopp déedéet doo faatu lu waay am du sa xel mu rëy du sa daraja yàlla moo la ko jox lu waay ñàkk tamit du tëleem du yaafu sam dogali yàlla la kon fi mu toog yàlla moo ko fi teg président de la République tànn ko ci confiance premier ministre ak ministre de l'intérieur ñu tabb ko muy sous-préfet de Malika muy ñu koy wax Serigne Cheikh Mbacké Diawara di ko xam ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké di may tàmbalee ginnaaw moo ko nuyoo di ko présenté am ki mu àndal mooy directeur Sila Mamadou Sila di ko xam ni dafa infatigable di ko xam ne tamit bi yàlla dogalee sous-préfet ñëw fi durant mu fi ñëw lépp loo xam ni Saïd Fall soxla woon na ko moom préfet soxla ko ci wàllu assainissement ci wàllu jàppale gi ñu jàppale fu ñu war a dem ci fu baax bàyyi na temps ca temps doyut alal doyut ànd na ñun muy Mamadou Sylla di ko baax di ko wàcce boppam di ko yàlla jox ndomal tànk muy directeur fa mu nekk di censeur mu wàcce boppam bëgg Serigne Cheikh Mbacké Diawara di wëllëre gu yàgg di xarit di suñu xarit di kenn ñun di suñu tiitar ñoo leen koy présenté di présenté ki nga xam ne mooy Alain Ndiaye représenté fii le commandant de brigade di moom de Kër Massar kon bu loolu wéyee li may mënti wax rek mooy xanaa santaat sous-préfet ndax dof du gërëm ku ñaan du gërëm ku soxor du gërëm alxuraan moo ko wax wa ama bi nixmati rabbuka fa xadis nit bu dee def lu baax rasulillah yi nee na dañ ko war a fay nee na boo ko mu def fay na nga ko wax ba ñëpp dégg ko nee na boo fa jógee nga ñaanal ko yàlla kon moom dañ ko ñaanal yàlla gudd fan ndax dafa infatigable durant que yàlla dogal ñu def ko sous-préfet fii ci arrondissement bi ndax la dignité wax la nit ki li nekk ci moom ñàkk dignité moo ngay waxal nit ki loo xam ne nekkul ca moom durant bi ñu ko falee ba léegi il est infatigable melentaan li sax bu ñu xewlee mu ne nit ñi jóg leen man léeg-léeg sax ma am yoo xam ne ay kilifa damay bett mais Sylla mii dina jóg ànd ak moom fu ma mënta nekk ba ci xadra Hadji Malick kër Sidina Limaamu christianisme yi xaadri yi laayeen yi kenn ku ci ne tangam lu wut kenn baax lool oyof lool am itte lool nu ngi kilifteef lool tamit kon tey bu fi ñëwee teewal fi le président de la république teewal fii le premier ministre teewal fii le gouverneur teewal fii le ministre de l'intérieur teewal fi gouverneur de la région de Dakar teewal fi le préfet département de Keur Massar teewalaat fi boppam ndax décret présidentiel moo ko fal ndax nit xam na lu ko war ca defu ko ca bu ko doon dara du ko ca fekk bu yónnoon adjoint rek doy na wala mu yónni Sylla mi mbaa mu yónni mais ku ne xam na ni état de santé am na fu mu toll mais fi nga toll ci moom ndax nit ki bu nga xebal bésam at poosam at sëriñam fi nga toll ci moom moo tax mu jóg mais xam naa yaramam sax neexut kon ma leen di ñox nga ñaanal ma ko yàlla fi mu tëjee jox ko mu ñaanal ko jox kàddu gi keneen ñaanal ko yàlla gudd fan ba confiance bi le président de la République am ci moom le premier ministre am ko ci moom ministre de l'intérieur am ko ci moom préfet département bi mu nekkal am ko ci moom yàlla bu yàlla te sekkar googu loolu lañ ko ñaanal yàlla yow tamit sëñ Jili ñoo ngi lay sant ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké ma tëjee ci yow gàttal ko ndax temps doyut alal doyut dañu woon ci nga jàpp ñu ni kat mu ne ka nga jàpp daa bu ren nee na bu change bu ci wax change bu ci jëfin nee na boo jàpp as gor di jàpp ab bi lu jàppal ko ca mooy yow mi di sant ki nga xam ne sama frère la sama sëriñ la sama frère la ndax le secrétaire général de la LONASE am confiance su président bu fi mënti nekk ba ci président Macky Sall def ko le secrétaire général de la LONASE ñuy ànd 1991 ba léegi ñoom ñaar ñu bokk benn bay ñu mooy fekk ci kër ga di def lu baax di ko wax ànd ak man ci àndin bu rafet xàmme ko ma léegi maa ngi koy sant di ko gërëm di sant suñu bay suñu tiitar suñu sac ci koñ bi di def lu baax nga xam ni dafa infatigable lu ne ma nga ca ndax daf du gërëm ku ñaan du gërëm muy imam Fodé Ndiaye santaat le délégué de quartier bi nga xamante ni mu fi représenté le sous-préfet représenté fi le maire nga xam ne moom tamit taxawaayam rafet na jëfinam rafet na doxalinam rafet na ñu koy sant di ko gërëm di sant nag xaritu sëñ Jili bii nga xam ne kenn la Cheikh Ibrahima ba nga xam ne nag tey moom leen Cheikh Béthio mel ak Serigne Saliou képp leen mënoon noonu la mel ak yow nekk say bët nekk say tànk nekk say loxo di la doxal te wàññiwul dara di nuyu sunu frère sunu xarit Baye Ndongo moom tamit ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ñaan yàlla fanu gudd
boo xam ne kër Cheikh Ahmadou Bamba gépp bu demee kër sëñ Sidi Mbacké tey da nga naan kenn képp la fa bu ñëwee ci yow da nga naan kenn képp la fa bu demee kër sëñ Babacar Mbacké mu kabro da nga naan kenn képp la fa kii mooy xaritu diine ji al-islam bi nekkat xaritu kër Cheikh Ahmadou Bamba je vous remercie. jël kàddu gi di waxtaan ak yéen mooy Fallou Sène Darou Salam extension Kër Massar Nord fi ñu nekkee nii di santaat bu baax sëñ Jili ci lii nga xam ne ni may nañu ko muy woote bii muy woote te at mu jot suñ borom def mu woote ko fi ñu ànd ko rafet di ñaan yàlla guddalu fanam wéral ay cëram dam yàgg ko woote waaye di saare tam suñu imam Fodé Ndiaye mi nga xam ne ni suñu borom def na ñu nekk ci koñ bi nekkin bu rafet mu nekkee ko loo xam ne ni taxawaayam rafet ko ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér mu yegg ni yoonu yoggee dañu am dara lu ko kal waaw su préfet noonu lay siyaare yu itam di la jox sa wàccuwaay wala suñu borom jox ndax xeebaloo kenn bisam yaakaar naa ne fii toog nañ fi toogati fi bisam imam Fodé bi toog nañ fi toogati fi ngay koo xam ne ni dangaa wàcce sa bopp te dis gan ku mel noonu nag danga koy ñaanal yàlla ndaxte boo wàccee sa bopp suñu borom yëkkati la boo yëkkatee sa bopp suñu borom wàcce la kon ndokk ba nga xamee loolu ba wàcce sa bopp waaye nag noonu rek nga mën a mel sëñ Cheikh Mbacké Diawara boo ñëwee diis yëkkatal ci kaw dina jaaxal ñu bari kon macha allah li tax seen Jili boo nee mi ngi ñëw yaa ngi ñëw xolam sedd lool ba képp koo xam ne ni am na la dina bëgg nga ñëw fekk jataay boobee kon te yow la di ñaanal ñëpp jàmm ak sutur ak teraanga di ñaanal itam ki nga xam ne nii mooy commandant bi nga xam ne nii xeebalu la sa bis bi yónnee ndaw mu ñëw toog fekke toogaay bi ni ñu koy waxee muy sécurité te daan naa wax ne sécurité dafa baax surtout nag période bi ñu toll nii sécurité dafa baax ndax de boo woo mbooloo ñëpp ay ñëw ñëpp bu ñu ñëwee nag waaye am na ñoo xam ne bu ñu leen gisee dinañ am taxawaay boo xam ne duutuñu ko taxaw kon donc yéen ñi nga xam ne yéenay force de l'ordre yi ñoo ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla wér yàlla yokk seen fan guddal seen wéral seen i cër seenam xel suñu borom namm ko ba mu gën a xereñ ba ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di def naka su dul noonu yàlla may leen ngeen jàpp leen ba ñun ñu am jàmm ñun ñëpp ndax kat buñ amee jàmm ñëpp ay am jàmm waaye boo xamee ni kenn ñàkk na jàmm rek kenn du am jàmm xam naa li ma bëgg a wax yëpp mënuma koo wax waaye di sant di gërëm Cheikh Ibrahima ñoo ngi lay siyaar bu baax xam naa lii nii def nii day cër boo xam ne mënta ñàkk waaye bu ñu la joxoon mbir bi ci lay gën a amee yoon waaye nag dafa mën la ñàkk lu ñëpp bokk kenn ku ne la ciy jël wàllam sëñ imaam noo ngi lay siyaar bu baax di delloo kàddu hadanallah wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yi fi daje noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara waaye noo ngi leen di balu ak di jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital ci réew mi ci dëkk bi ci béréb bii tey mooy monsieur le sous-préfet mii nga xam ne moom laa jàkkaarloot mu nekk jëmm joo xam ne lii Seck wax ci moom ñëpp xam nañ ko te seede ko muy ku baax ku yàlla baaxal ku wàcce boppam koo xam ne ki yéen ku gëm doomu aadama la waxuma ay jullit ak kii la wala laa waaye nit rek la fonk kon ñu ngi koy nuyu te di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam di nuyu jëmm ju tedd ji ma dendal tabaarakallaahu nga xam ne ndaw la loo xam ne ndawal gendarmerie la mu teewal fi mboolem gendarmerie waaye rawati ki nga xam ne mooy commandant bi ñu ngi ko nuyu te di ko tatagal di ko jox wàccuwaayam di ko wax mu nuyul ñu ki nga xam ne kii moo ko fi yebal dañuy wax ne kenn ku nekk nag ka la yónni maqaamaam moom nga toogee kon gis nañ ne ñun ki ñu toogal tey mooy kan mooy kii nga xam ne tey moo ko fi yebal mel na ni moom lañ toogal kii di sous-préfet mel na ni moom it tey li ko Seck waxee moo fi teewal président moom lañ koy xoolee bët boobu lañ koy xoolee bëtu gouverneur lañ koy xoolee bëtu préfet lañ koy xoolee kon toogaay boobu moom la fi toogee ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant nag fa tabaarakallaahu kii nga xam ne moo ubbi kaddu yi muy Seck mii nga xam ne ku ñàkk kañaan la ama daray kañaan amu ko ku baax la koo xam ne kii képp ku ànd ak moom da nga am nit ñi
ndax boromi nit la du bàyyi kenn te nuyu ko jox ko wàcci waayam moom de mu ngi wax ne kii wàccee na boppam lool waaye moom mi noonu la mel te moom it bu ko neexoon mu kaalawu nekk ab sëriñ te loolu ma wax ñëpp xam nañ ko bu ko neexoon mu kaalawu toog nekk ab sëriñ ñu ñëw di ko siyaar waaye loolu yëpp seetu ko mu ngi jël liggéeyam di liggéey ci doomu aadama yi kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ko nuyu di ko sant di ko gërëm waaye nag buñ ci jógee ñu dem ci kii nga xam ne tabaarakallaahu moo ànd ak gouverneur moo ànd ak wan ba tey jumuma mooy Silla mi nga xam ne moom it mu ngi jàppale sous-préfet waaye jàppale sous-préfet mooy jàppale réew mi waaye mooy jàppale dëkk bi mooy jàppale gox bi kon ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla sa taxawaay yàlla na ko yàlla yàggal te mu ànd ak barke defal la jàmm defal la sutura waaye defal la mucc ak muccil ak képp ku la ko yéene ak koo àndal kumu yàlla na la ko yàlla defal tabaarakallaahu ñu sant yàlla di sant kii nga xam ne moom la ñu àndal mooy sunu délégué de quartier mooy Fallou Sène ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom it wax dëgg yàlla xeebalul kenn lenn te it fa tabaarakallaahu nit la koo xam ne ku dëggu la lépp lum la wax lum gëm la lu nekk ci moom la lépp lum la wax laax de lu dëggu la lu nekk ci moom la xamul tappale waaw kon nag loolu dañ leen koy seedeel di ko seedeel monsieur le préfet mii ñu sant yàlla bu baax di sant di gërëm kii nga xam ne tey lu jiig njaan te moom mooy njàkk muy sëriñ jiili mii nga xam ne yàlla moo nu ko omatal indil nu ko fii waaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moo nu ko omatal indil nu ko fii bi mu fi ñëwee it taxawaayam lu baax rek la mooy lan mooy jàng ak jàngale yar loolu la ko fi yàlla indee te loolu ma wax ndaw yi weddiwuñu ko tabaarakallaahu dëggal nañu ko kon ñu ngi koy siyaar moom it bu baax a baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ci bisam bii ak yeneen i bis yu nu mel yal na yàlla gën a barkeel yal na yàlla gën a ubbi bunti xéewal yi defal ko jàmm defal ko sutura waaye mu toog ba àgg ci maqaama mag ña fa tabaarakala woy jur ya yal na yéeg maqaama yooyu waaye maqaama yu ko sut yàlla nga ko yéeg ñu ngi la koy ñaanal yàlla yal na la ko yàlla defal ñu ngi sant yàlla bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp gërëm nañ ba gërëm ndaw yi nga xam ne ñoo taxaw di taxawu bis bi di taxawu fa tabaarakallaahu lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la waaye loolu nag mënuñ koy wax te duñu wax kii nga xam ne tey mooy sa jëwrin bu jàkk wala boog mooy kilifa goo xam ne waxtu wu nekk yaa ngi ànd ak moom mooy Cheikh Ibrahima Kane mii fa tabaarakallaahu moom it nekk ku am fulla ku am fayda ku xam lu muy wax ak lu muy jëf kon ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm di ñaanal yàlla ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla yokk sutura saaroon baati nan tabaarakallaa ngeen baal ñàq ñu ngi ànd ak sëñ Diop mii nag muy Babacar Diop mooy kii ak Sayar ñing mu ngi nii tabaarakallaa ñoom it wax dëgg yàlla fu ma dem ñu nga fa waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa rahmatullah ñoo ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi toog yëpp di jiital suñ ma ko mayee sëñ jiili ndax moom bi mooy kilifa jataay bi waaye itam mooy kilifa gi woote ndaje bi di ko nuyu di ko ziar di nuyu di ziar rakkam yu tedd yi ak taalibe yeeg mbokk yeeg njaboot gi fi teew yëpp di nuyu itam imam Fodé ndax yéen a bokk boo xoolee liggéey bi ngeen liggéey ci gox bi su ma yeboon yi ci département bi yëpp yéen a ko bokk kon bu ngeen toogee ngeen bokk jotaay bi mel ni itam day wane ni xam ngeen li leen yàlla dénk te mënu leen koo séddaloo en tout cas ngeen bokk ko te loolu la ñuy xaar ci yéen bu ko defee njaboot gi ngeen jiite bu ngeen leen joxe ne yoon danañ xam ne kat ñii ñu jiite kat nii la ñu mel kon ñun faaw ñu mën a ànd loolu mooy en tout cas jàngat bu rafet bi ma am ci wuy si bi imam Fodé ñëw wuy si la te loolu mooy yoon
di nuyu sëñ Fallou di délégué de quartier di ko ziar bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci quartier bi ci commune bi ak liggéey bu am solo bi muy def di nuyu kilifa yu tedd yi fi nekk yëpp ku ci nekk di la ziar di wax ni maa ngi ànd ak directeur Sylla ànd ak Mamadou Seck ànd ak gendarme Ndiaye ñu ñoo fekkee si bés bu am solo bi nga xamante ni sëñ Jili moo ko woote ci département bi loolu nag boo amee dañuy sawar ñu ñëw fekkee si ko saafonte ak moom ndokkeel ko waaye itam ñaanal ko itam waaye itam talal ko suñu yoxo moom itam mu ñaanal ñu ñaanal dëkk bi ñaanal suñuy kilifa ba Sénégal jëm ca kanam teewal fi préfet Babacar Ndiaye nga xamante ni moom moo remplacé Saïd Fall teewal fi gouverneur région de Dakar teewal fi ministre de l'intérieur premier ministre Amadou Ba ak président de la République monsieur Macky Sall jataay bii nag am na solo ndax jataayu jàmm la jataayu diine la jataayu mbokk la jataayu fàttalikuwante la ci lu baax ak soññi ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp ñu nekk sa ginnaaw seen jiili ci wan leen yoon woo xamante ni bu ñu fa jaaree dinañ doon xëy na ay jullit yu baax waaye dinañ doon ay citoyen yu baax ndax mënoo doon jullit wala boog mënoo doon citoyen bu mat sëkk bu fekkente ni sa diine matut wala boog dina jafe lool parce que diine mooy defar jikko diine mooy defar nit ku diineem mat nit ku diineem rafet kooku mënta doon lu dul citoyen bu baax citoyen bu mat nag bu ñu ko amee ñun état ñun la noppal parce que ñëpp dañ jàpp ni citoyen lañ waaye nag citoyen bu mat sëkk boo ko amee alors soxlawuloo police du sonn gendarmerie du sonn keneen du sonn te loolu nag yéen da ngeen bokk ci ñi nga xamante ni yéen a ngi liggéey ci askan wi jëmee ko foofu kon bu ngeen ko defee ñun ngeen ko defal état moo ngeen ko defal loolu nag bu amee nga am ku mel ni sëñ jiili ci sa gox am ku mel ni imaam ci sa gox bu wootee bis nag ay la yéwén da ngaa war a ñëw fekkee ko ñu xam ni kat kilifa woote na waaye nag kilifa ya fi nekkit wuy si nañ ko ndax la muy liggéey solo ba mu am ci dëkk ba xale yi nga dajale xam-xam bi ngay def si ñoom di ko def fii di ko def Touba di dem ak a ñëw loolu coono la waaye coono boobu nag moom moo la war ndax tam alors ku ci nekk tam alors la nga war a def ngay def boo ko deful yaa ngi def leneen loo xamante ni alors du sa cër kon yow loolu sa cër la alors ndokk ba nga ko xamee nga nekk ci waaye nag bu fekkee da ngaa ñëw dëkk ak ñun tam loolu vraiment mbégte lay doon ci ñun sag lay doon ci ñun noonu lañ la jàppee waaye jàpp la wax dëgg yàlla ci sa mbaax ak lépp loo xamante yaa ngi koy def ci gox bi ñu koy dégg ba tax na faaw ñu ñëw wuy si la même bu dee 5 minutes waxtaan ak yow saafonte ak kilifa yi saafonte ak njaboot gi di la ñaanal bés bi sëñ Jili yàlla nga ko gën a mën bés bi gën a yaatu ba ñuy feetee ay at yu bare kenn bañ a manqué waaye itam di la tàllal loxo ci barke bés bi nga ñaanal ñu fi àndal ñëpp ay kilifa ñaanal aussi gendarmerie gendarme Ndiaye mi ngi nii teewal fii commandant Ansoukan ndax man mi sax xëy na bu ma paree damay jaar bureau rek continuer ñibbi sama kër xëy na nekk samay yitte waaye di liggéey ndax tam liggéey bi du jeex waaye ñoom ñi alors guddi bu nit ñi nelaw ñoom ñi ngi ci dëkk bi di wëndeelu waaw yenn saa yi nga dégg ab xew-xew am rek nit ñi yuuxu nangam fekk na àdduna moo tëddee noonu waaye ñoom mosuñoo nelaw du guddi te du bëccëg xanaa dañoo mënta daj fépp nag fa ñu nekkul xëy na lay xew fa lay xewe waaw waaye amul benn fan wala ñaari fan yoo xamante ni jotuñu ay situation yu ñuy defal wax ni fii la ñu fanaan def nañ fii rond nañ fii def nañ ay patrouille fii dem nañ fii lii leen jàpp la loolu dañ koy def bés bu jot dañ saa yi bu ñëw nga xool gis ni jàpp nañu ay nit ñu bari ci ñoo xamante ni dañ doon def ay mboosoo ñooñu xëy na leneen bett jàpp leen waaye ñi nga xamante ni bett ñu leen
fañ nekk xëy na bis boobu nekkee wuñ foofu xëy na li am foofu fa lay amee kon ñu xam ni loolu du seen yaafus du yaafus état du yaafus kenn àdduna moo ni tëdde su ko defee nag ñu ñaanal leen bu baax a baax jàppale leen bi nag mooy ñaanal leen dëgg la waaye itam di jokkoo ak ñoom ci loo xamante ni gis ngeen ni du noona ci dëkk bi ngeen wax leen ko ñoom lañ ci war a def danañ ko ci def waaye pour rassurer leen ni alors ñoom nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg ngir sécurité population yi vraiment alors loolu nag vraiment war nañ ko mën a seede ngeen xam ko ndax noonu la amee du wax lu leen neex waaye noonu la amee kon nag vraiment sëñ bi ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga ñaanal suñu kilifa ñaanal président de la République premier ministre ak ministre de l'Intérieur ak suñu kilifa yëpp vraiment yàlla defal leen jàmm ba mébét bi ni am ci dëkk bi suñu borom mottali ko alors lii sëñ kan wax doy na sëkk vraiment ci jotaay bi alors di ko ziar moom itam ak njaboot bi yëpp di am mbégte daal ngir fekkee jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mboole ñu dimbale saahiran wa baatinan di ñaan képp ko xam ne teew nga ci bis bii nga xam ne bisu cant la te suñu borom moo ne la in shakartum la asidanakum ku sant ñu dolli la yàlla nañu boole dimbale ñun ñëpp dolli ñu saahiran wa baatinan ñu yokk ba waxtu wi déwén njëkku ñun ñëpp yomb na yàlla nañu ko yàlla defal préfet ñi ngi lay sous-préfet ñi ngi lay nuyu lu bari di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga tegal ñu ko ci loxo commandant Ndiaye mu jàlle ko ci ay kilifam ak monsieur le directeur bi bu dee noonu lañ koy waxee bokk samay français daa kiwut waaw silla ñoo ngi koy ziar bu baax moom it ak sëñ Mamadou ma leen nga xam ne moom duñu ñaar kenn lañ ñoo ngi koy ziar moom it jël nañ nuyoo boobu teg ko sa loxo waaye yëkkatiwaat nuyoo bi ba tey jox teg ko ci loxob imaam mi nga xam ne su ma ko tegee ci moom day mel ni teg na ko ci loxob sëñ Fallou seen délégué de quartier bii mu jaarale ko ci ñoom imaam Ndiaye ak di siyaar suñu waajur wale sëñ Thierno Diop bokk ak suñu waajur nday ak baay mu féetuñu fépp it moom it ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam moom xam naa du ñàkk ngeen di laxasoo ay goj léegi ndax ci mbirum yooyu lay liggéey mbirum si yoon ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri di siyaar siñ Ndongo Ngom ak Cheikh Ibrahima Kane ni mu ko waxee rek fu ngeen ko séen daanaka ci sama yitte la nekk li ëpp ci ay yitteem daanaka da koy bàyyi nekk sama yitte fii ba Saloum fu mu mënti dem fu ne rek fu ma jotut moo fay sama tànk sekk ba bi siñ say di dem xam nga ne moom laa fa yebaloon bi may woo yaa ngi dégg gone yi jàng kon ma ne la bu ñëwee soo ko gisee rek mel na ni mu doy la sëkk nag nga jox ko wàcc waay ba war ci moom kon maa ngi lay sant bu baax a baax di sant sunu mbokk yi fi teew di sëñ Baara Mbàkke di sëtu Mamour Diarra waaye di sunu goro di sunu lépp ndax rakkam la ñu yor ak sëñ Abdul Akaram Male di sunu doomu baay sunu baay ya bokk benn baay sëñ Afiye moo leen jur ñoom ñaar ñëpp xam naa ñu jëkkanteeg waxtu yi ndax imaam xam naa ne fi ne moom xel mi yëpp a ngi ci jàkka ja ndax dañ koo dénk loo xam ne fonk na ko lool mu jaral ko lu ne waaye nag ay jullit lañ te sëñ Tuubaa loolu la ñu digal jaamu yàlla nangoo liggéey sax ci njub di baale tey baale te yàlla tax loolu ku ko def da nga mucc kon sa teewaay bii nga teew fii sous-préfet rëy na ci ñun lool xàmmewuñ kook Amadou Ba mu teew fi déedéet xàmmewuñ kook président Macky Sall mu teew fi ndax kenn ku ne ñëw ga nga ñëw maanaam da nga yor jëmmi ka la yónni kon te da ngaa sol mbubb yi ñëw ñëpp ñëw fi kon woyofut ci ñun te da ngay nit koo xam ne it wenn melokaan nga yor jikkooy Sëñ Mbàkke Soxna loolu la ñuy xool ci yow dañuy ñëw ci yow di root loo yor joxe ko te yàlla tax joxe say xalaat ci dëkk bi te jëmm yàlla tax sa dara du ko fekke loolu leer na ma nañi du guddi du bëccëg gis nañ fi ay préfet yu fi jaar ay sous-préfet ba tàyyi jot leen téléphone rek daanaka jot Macky Sall jot premier jot monsieur le président moo ko gën a yomb yéen ngeen ñëw yooyu yëpp jaaru leen ci xam ne kat askan bii kat moo leen itteel ngeen nekk ci seeni service suba ngoon guddeeg bëccëg ndax yàlla kat day abale rek yàlla day abale rek
bu dee alal dala koy dégg bañ ne ba dañuy wax ne alal moom ganuk dof la buy ñëw du tàggoo buy dem tàggoo lépp it noonu la benn pouvoir dong moom la nit ki di àndal ba génn àddina xëy na sax du tax mu tàqale ko yow mooy kilifa diine waaye pouvoir bu dul boobu yaakaar naa fii la yem kilifa diine dong ngay gis mu nekk muy dund ñu di ko siyaar mu génn àddina ñu denc ko wan ko ginnaaw nit ñi dëppaat ñëw di ko siyaar ba keroog ilaa yawmi diine du dakk kon boobu pouvoir rek moo jot a xinte woo te yàlla nag moo koy jox ko soob waaye nag li ngeen amit ñaari pouvoir rek moo am temporel ak spirituel kenn mënu cee dem bàyyi sa morom kon yéen a ngi koy wane kon ñu leen di xamal daal fii ñu nekk nii gox la boo xam ne daal ab gox la ci gox yi ñu leen di tàllal loxo ñoo ngi def nag lu ñu man ndax ñi ngi jéem suñu kem kàttan ci jàngal xale yi alxuraan xamal leen seen diine moo xam mag la moo xam ndaw la te yaakaar naa ku xamut xamadi xaw laa rey Sëñ Tuubaa daane bala ngeen a jaamu yàlla sax da ngeen koy xam kon lu mu mën di doon rek da ngaa war a xam ba noppi dina tax nga xam ci ngay teg sa tànk te it ni ko imaam Fóote doon waxe keroog rek bis yu mel nii dañ ko fi faral di def gox bi am na nu mu demee quartier Fonatan la su ma jumut nekk gut sax xam naa ne quartier xam na li may wax ndax déggante naa ci ak madame Boub kon war nañu cee jàppale bu baax a baax gis nga fii ñuy def jàng yi tey xam nga ne xat na lool ba tax na yaatal ga ca yaatal CRD gisoo waxuma ko keneen benn lettre laa bind ngir sécurité bi te it xam naa imaam it noonu la koy defee te suñu sañoon nag am nañ espace bu xaw a yaatu fii boo xam ne am na ñu fi nekkoon xëy na dem feneen suñu ko joxoon mbokki taalibe yi xale yi di tàggal seen yaram di tàggat seen yaram ñu dem dafa tàggat seen yaram du leen wàññi dara ndax football moom araamul xam nga lan moo araam ñu teg ci xaalis ñu di ko xëccoo làmb moom dafa araamul la xam moom kon soxlawuñ fa làmb waaye ku fay ñëw di football ak sport baax na bu ko defee jàngi sëñ jiile sax su mënatee ñëw amatul espace ndax fii tànt bi buñ ko yëkkatee bu subaa jàmm bu sooba yàlla fas yéene na ma tàmbali mu doon daara alxuraan suba buñ ko teggee rafet na fas yéene naa mu doon daara alxuraan kon fii mënatul amu jàng moo lislaam ji ñoo ànd sëñ Tuubaa bind na ci ay téere Alaaji Maalik bind ci ab téere ngir yar waaw te su ngeen sañoon nag du ngeen jug di dem fenn da ngeen di toog rek waaye nag jamono moo tëdde noonu waaw jamono moo tëdde noonu xalangu dajut fépp waaye nag nañ ci ne rek yàlla nañu suñu borom boole dimbale saa yaram ba baati nan bég nañ ci yéen ñëpp nag waaw yàlla nañu yàlla def ñu fekk waat ko at yu baree daraja Seexul Xadiim jërë ngeen jëf salaamatan waxaati wacalaay ci ay tam safi ak siafat nak maam ak yéen jërë ngeen jëf bég nañ lool nag suñu xol sedd na lool. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo